la fa fu ne fekk na la fa nga deugar bop bo beugé ñibi da ngay tass ma tak la donc ko bëgg fa mu bëggalé yaaya té ma sha Allah yow da nga neex bëgg fi mom ya fi sama yaay da nga ma jël ouf ma def ma comme sa dom té kalidou tamine ma sha Allah mënuma ko bëgg dila bañ man nab bëgguma tam sir awma ben tiofel simon té yaakaar na ni man duma seuyé ko xamné bëggumako yeen nak budé xaaliss ak kër ak voyage joy mo len ñor ngeen juraat benen dom yaak sama yaay budé bu jigen nak ngeen may ko tam sir mais man nab dama seuyut ak tam sir tay seuyuma ak mom suba bo dina bay setan ke setan lu bax mais yu bon yi fi mu tuab yi bon yi xam day yak suñu société day téné suñu image téna ci sénégalais yi wala sen théâtre yi sax wala nga sen sa mbokk mu kay donc lolu bu ko fi andé aussi jox lako bon bëgg gi mu la bëgg ba bëggala ma ci moma ci gëna neex kaldu ki da la bëgg de